Ah oui. En tout cas, comme vous le voyez, c'est vrai que la nuit sera longue à Dakar. Aujourd'hui, le président Macky Sall a décrété ce jour, chemin est payé. Ça veut dire qu'il a compris. On va écouter Cheikhou Kouyaté, l'enfant de Hayala, l'enfant de Pire. Est-ce que seen biir natt ngeen xale yi maire yi paa yi nu ñu leen bëggee. xam nañ ko gis nañ ko bu ñu xoolee aussi après quart de finale bi après demi-finale bi gis gars yi dañuy jubóo gis gars yi dañuy àndee xam ni football rek moom loolu kon ñun tey amuñu woon droit échec il fallait ñu def tout pour jël coupe bi mais nag yàlla ma joxe ndam lépp lu si waroon def nañ ko mais dañuy def rek remercier boobu Sénégalais bi yëpp nag parce que amuñu fay. gis naa Sadio Mané mu ne bi mu ratee penalty bi war a ñëw doo dernier penalty bi da ngeen ko ñëw ñaanal mu ne loolu bokk na si lu tax mënuloon ñàkk dugal bi. non wóor na woon na xam ko béy bu defee dara bu baaxul da ngay rectifier c'est la meilleure chose sénégalais loolu ba ma koy wax soo mel ni Sénégal musul am dèjà pare lépp lu ma am da ko mérité tey bu ñu demee ba jël coupe bi lépp moom bokk na si kon moom du gën ñaanal rek yàlla doon ko sutura. Cheikhou li ngay wax si Sadio Mané la di wax si yow nee nañu doo bàyyi tay te Demba jeex. waaw loolu la ñu Demba jeex duñ ko nax parce que aduna amul solo comme ni koy waxee jàpp amu fi ku yàlla dimbal rek ma kon ñu lépp lu ñuy def dañuy góorgóorlu yokku fulla yokku fay après si na yàlla ko yor quoi mais sant yàlla rek. mais sa xel si kan la dem bi nga gagné ndam li. sama xel demul si kenn pour samay waajur sama papa samay samay jabar samay doom ak samay nijaay samay andi jàmm parce que tey ma ko yéene woon ni ma ko yéene woon moo bëri xamoon nañ ne carrément que coupe bi dama ko bëgg coupe bi dama ko bëggoon lii rek comme ni ko waxee rek su fi yemoon rek neex na su fi yemoon rek neex na. mais Cheikhou am na lu des si seen carrière individuellement am na lu des am na match bi contre Égypte mois de mars pour coupe du monde waaye moom mën nañu ni mooy gën a rafet si li ngeen mës a def xanaa indi coupe du monde. lii moom xam nga si kanam mais mënu ma gis lu ko daal lii sax ko xam ak dafa neex lii sax ñëpp depuis 24 heures nii kenn tawul kenn boo kenn taw mais nag énergie boo xam ne boobu Sénégal ñuy koy jox. Alors oui, Diédhiou, c'est difficile, les intempéries, on va dire les interférences techniques avec la situation, on se comprend. Le son n'est pas tellement audible, battez-vous pour que les choses reviennent à la normale. En tout cas, nous vous suivons. Voilà, vous êtes où, Ibrahima, si vous m'entendez? Vous êtes à quel niveau en ce moment, Ibrahima Diédhiou? En tout cas, du côté du palais présidentiel, tout est en place. Les populations de Médina, de Gueule-Tapée, de Fass, du plateau, ont fait le déplacement et voient Cheikhou Kouyaté jubilé. Ils ont rêvé, ils ont réussi. C'est Habib Diallo, l'enfant de Thiès. C'est pour ça qu'on a tenu pendant la Coupe d'Afrique jusqu'à la finale et tout, on a gagné, donc voilà. Bien sûr, merci Habib. Ah là là. Oh. nekk gaynde neex na af na lii moom daraja ëpp ko dëkk bi yëpp ànd oh la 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 xoolal ma lii Papa Laye xoolal lii
est-ce que Pape Madi ba léegi weesuwuñu dépassé wuñu Yoff Tongoor. ok ok ba ok. léegi àggaguñu rond-point Yoff man daal xaw ma suba ñuy jàngi nu ñuy def ak ñu war a liggéey lii moom xaw ma de fu ñu toll nii ñu ngi si presque 20 heures à ma montre. J'ai plus les mots pour décrire ce que je vois. Indescriptible. Et les joueurs qui demandent aux gosses de faire doucement, au peuple de faire doucement. C'est pas vrai. Ils habitent pas tous Dakar, ces gens-là. On a l'impression que ils se sont démultipliés. Et c'est tout le trajet qui est comme ça. Sur tout le trajet, on voit des verts, on voit du jaune, on voit du rouge. Oh là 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 là. Tey ndam li. Tey ndam li. Joueurs yi toog nañu ñoom ñëpp ci kaw bis bi. Joueurs yi toog nañu ñoom ñëpp ci kaw bis bi. Yore seen sifflet. Xoolal Papa Nay damay jël micro bi jox ko Fati nga jaarale ko gaay. Sénégal! Sénégal! Rang! Rang! Sénégal rek. Rek. Sénégal rek. Rang! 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 Sénégal! Merci à vous, merci à vous. Ce trophée est à vous. Merci beaucoup. On est champion d'Afrique. Yes! waxal en direct. Salaamaaleykum. Bamba da nga bëgg ñu fal ministre wala. waaw ministre la. ni ngay nuyoo. waaw ni ngay nuyoo nii nag. ministre yi noonu la ñuy def. Sénégal.